Welcome to your class. Tey ñu fas yéene gis waa kër gi. Ci anglais mooy family. Family. Nañu jàpp ne nataal bi mooy waa kër Samba. Samba su bëggee wane boppam ci nataal bi danaan This is me. This is me. This is me. This is mooy kii. Me mooy man. Suy wane soxnaam danaan This is my wife. This is my wife. This is my wife. Wife mooy soxna. Wife. Su dee wane ay doomam danaan These are my children. These are my children. These are my children. Children mooy ay doom wala ay xale. Children. Gis nga ne booy wane benn nit this is ngay wax sooy wane nit ñu bari these are. Su bëggee wane doomam bu góor bi danaan This is my son. This is my son. My son. My son mooy sama doom bu góor. Suy wane ku jigéen ki danaan This is my daughter. My daughter. My daughter. My daughter mooy sama doom bu jigéen. Léegi su bëggee wax kii sama mag bu góor la wala sama rakk bu góor danaan This is my brother. This is my brother. This is my brother. Brother mooy rakk wala mag bu góor. Su bëggee wax ñi ñooy samay waayjur danaan These are my parents. These are my parents. These are my parents. Parents mooy ay waayjur. Léegi su bëggee wax kii mooy sama yaay danaan This is my mother. This is my mother. This is my mother. Mother mooy yaay. Léegi su bëggee wax kii mooy sama baay danaan This is my father. This is my father. This is my father. Léegi su bëggee wax ñi ñooy samay waa kër danaan This is my family. This is my family. This is my family. Kon ñu tënk li ñu gis tey. This is me mooy kii man la. This is my wife. Kii sama jabar la. These are my children. Ñii samay doom la. This is my son. Kii sama doom bu góor la. This is my daughter. Kii sama doom bu jigéen la. This is my brother. Kii sama mag wala rakk bu góor la. These are my parents. Ñii samay waajur la. This is my father. Kii sama baay la. This is my mother. Kii sama yaay la. Rakk wala mag bu jigéen. This is my sister. My sister.